bismillah ci ëttu yëglekaay yéeg yéenekaay yi def lu baax tv.com seen mbokk seen xarit Cheikh Beye moo ñëw di fësal li ci ëttu yëglekaay yéeg yéenekaay yi tey nag leen di 4 novembre ci atum 2023 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fës di coowal parti opposition bi ak pouvoir bi en tout cas li wér te wóor moom pouvoir bi moom ñi nga xam ne ñoom ñoo ci nekk ñoom dëggalati nañ seen bopp ba fi nga xam ne fa lañ taxawoon daal mooy daal di xeexaat ba téewaat CNG course hippique bu Sénégal en tout cas li wér te wóor moom ñoom ñëpp nee nañ moom defu leen fi dara waaye ñoom taxaw nañ riposté ne def nañ fi dara te lu mu ko jaral opposition bi rek ñoom dana leen jaral lu ko raw en tout cas bu ñu nee baaxul ñoom ci baax na rek lañ taxaw te nee nañ baax na te teewul ñoom li nga xam ne moom moo di seen wareef moom daal mooy ñu xeexaat ba jëlaat toogaat ci bopp CNG bu course hippique bu Sénégal en tout cas lu wërtu wër moom opposition bi moom taxaw nañ ci li nga xam ne moom mooy dégager fi li nga xam ne moom moo fi nekk donte sax mënu fee jóge moom danañ def kéemtalaay kattan ba sélectionné ñi nga xam ne ñoom ñi ngi ci course hippique bu Sénégal war cee mën a bay seen war a mën a bokk ci course hippique bu Sénégal war cee mën a am ay ndomba tànk war cee mën a am ay place yoo xam ne dana tax daal lépp loo xam ne daal gars yi bu ñu ko bëggee def rek ci loo xam ne lu doxul ci yoon la rek ñu contrer ko daal fii jëlee loolu ndax loolu dana mën a nekk en tout cas lu wér te wóor moom heure bii daaw fekkoon na réunion yi te karnaase na te gis nañ daal ren benn réunion rek ñoom moom lañ amagul mooy daal keroog bi nga xam ne si ne moom tabboon nañ seen bureau ñi nga xam ne ñoom lañ jël def leen ci arrêté bi ñu di amaleen seen waxtaan booba ca hôtel Ngor Jaaraama boobaak léegi nag déggaatu ñu wax dara ndax danañ réunion waat en tout cas li wér te wóor moom bu fekkente ne course hippique bu Sénégal janvier gi ñu wax ne moom lañ ko bëgg ubbi réunion yi war naa mën a takkarnaase ndax course yi dana mën ubbi janvier en tout cas bu amee moom ñu bari wax nañ ne moom dana leen bett te liy wér te wóor moom mooy bu ubbi janvier boobu tàggatéem ba dana ci am course yi dana sooxewaat ndax fañ koy ubbee dana fekk daal mu nekk ca cappaandaw ga dana fekk mu jege koor gi te ku ne xam ne koor gi buñ ci xasee bu dugg moom daanaka course moom lañ ko bëggee woon mu amee ak lañ bëggoon ñu dawal ko ci ay dimanche dootul mën a nekk ndax boo nee koor ne koor yi boo nee kor yi daal ne tabaski boo nee tabaski daal di wutali daal di màggal gi en tout cas li wér te wóor moom course hippique du Sénégal daal moom war nañoo toogaat waxtaan xool li nga xam ne moom la war a mën a nekk ñu nekkal ko bu ko defee ñëpp daal di war a mën a nekk ci jàmm ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ci gën a dem mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy entraîneurs yi ak sooke yi seetaankat yi nag sax ñoom gis nañ daal ñoom daal bëggewuñ ko woon sax nii waaye daal li nga xam ne moom moo jëte xew daal bokk na daal ci ñi nga xam ne daal ñoom ñoo ko jiite daal daanaka daal course yu néew moo leen gënal course yu bari fii la ñu yemandi bye bye bonne continuation à vous Dakar